nag dafa ñuy wan ne lu nit ku ne li la dal ci nattu àdduna lu mën a doon rek yaa ko teg sa bopp. kenn ku ne li la dal feebar la, dox ba ci kanam sa dàll dagg la, talu sa tànk damm la, wala nga faxaj la, wala nga réerle la, wala nga yàqule la, wala musiba yi dal ci sa kaw yépp yàlla nee na yéen a ko teg seen bopp. ndax ne moo ne ci alxuraan lu leen dal rek xool leen seen bopp ba xam. maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik waaye wa maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum lu leen dal yéen ñëpp nga xam ne yéen ñëpp la maaseendoo it di amal njariñ mu xëy na kàkk waxtaan leen ci seen biir ndax seen loxo nga ca. waaye su fekkoon ne ku ma xuri ma wokk la kon yéen kenn du su dese gannaaw ñëpp dee. wala yuwaaxidullaahu naasa bimaa kasabu maa taraka ala zahriha min daabatin waaye nag danaa jéggale lu bëree bëri ci seen i ñaawteef léeg-léeg tamit ma jël sa lu tuuti teg leen ko muy indi feebar yaag ñàkk yaag jafe-jafe yaag damm yaag yeneen yàqu-yàqule yaag ya ca aju yëpp loolu kon yéen a ko def. moom la aaya jii di wax ba yàlla wax na ko ci beneen aaya man ya'mal suu'an yujza bihi ba yàlla ne ku def lu bon ma fay la. Bakar ñëw kat ci kanam yonent bi ne ko aaya ji de tàng na kon lu waaye def ci lu bon lu mu métti métteeg lu mu nëbbu yàlla fay la ko mu ne ko kay yàlla dana la ko fay de benn ci àdduna mbaa ci àllaaxira mu ne ko Aboubacar dooy feebar mu ne ko kay Aboubacar léeg-léeg dooy jàq mu ne ko kay mu ne ko nag yenn yu ñaaw yooya nga defoon moom la yàlla fayee njàqare ya ak feebar ya ak jafe-jafe ya pour mu mën a fanq bàkkaar ya. am na ki nag ñoo xam ne seen jafe-jafe ya ak nattu ya leen di dal ak feebar ya ak feebarle ya yéegal seen maqaama la ak yëkkati seen daraja la. yonentu yi kat kenn ëpp leen nattu te mënuñoo mooy yàlla. yonentu yàlla Daawuda ngi Ayuba ngi nii ku ne xam na nattu ya ko dal inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu waaye loolu dafay gën a yëkkati ay darajaam.